Ñu daldi ñëw ci première laaj bi rek jigi fi ci bi réew mi waaye comme ni ma sëñ bi léralee léegi rek parce que saa yu ñu jotee émission question parfois bopp saar bi duñ koy faral di soxla parce que nit ki li muy laaj exactement du nekk directement ci bopp saar bi mën na nekk ca fin ba te li muy laaj moom dafa nekk ca fin ba donc muy dernier jour yi loolu la wax dernier jour du prophète. Fan yu mujj yi nga xam ne gënd mbi neef dund na ko waaye sax rawatina fajaram gu mujj gi xutbaam boobu nga xam ne sëñ bi def na ko bi muy jóg di dem ci kii bi bi muy waaj pour tàggoo pour génn àdduna ñu war ko génne ci néeg bi mu ñëw ci minbar bi voilà muy julle muy kalla isa barahatun taraxiya taraxiya waxila man ra waxila man ra donc lu gudd la moom li mu soxla woon jarul woon ñuy laal ci bopp ba directement loolu la soxla donc muy lu am solo loo xam ne sëñ bi mën nañ ci jàng ñun lu bare ci actuellement fi société bi toll li fa sëñ bi li fa gën di mbindeef wax sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Issa nu seer sang bi wala soxna si kiy laaj laaj bi yàlla nu yàlla defal dégg te defal nu topp bi jaay yi sayidina mohammed rasulullah salatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci suratu xiyaama xiyaama moo nekk juróom-ñaar fukkeelu saar ak juróom 75 borom baa ngi ciy wax ci bopp saar bi ausu billahi min asseytaani rajim bismillahi rrahmaani rrahim desaan jàng naa fatee ba noppi nag la uqsimu bi yawmi al xiyaama oho wala uqsimu bi nafsin lawaama mooy yàlla lu tax ayaxsabu l insaan an lan najmahu xisaama daa di tontu nag bala xaadiriina ala an nusawiya banaana bal yuridu l insaan li yafjura amaama kee man la borom baa ngi wax ni soxna Aïssa li war a xew ëllëg yowmal xiyaam mooy bisu taxawaay ba lu yàlla bind ci kaw suuf teew parce que dund nañu sunu àdduna ba sunu àdduna jeex mooy nafsun lawaama wallahi mi ngi ciy ñëw ñu sunu ci suñu bàmmeel lépp 124 000 ans xam nga ni actuellement ñi jot a sul ñëpp dund fi nañ ci bàmmeel am na ñoo xam ne tudd nañ fi lépp 20 milliards d'années 20 milliards d'années fi mu nekk ëpp na ko comme ñoom ñoom ñoo teel a aadama léegi nag ñu def dundinu biir bàmmeel boobu ci milliards d'années yi millions d'années yi ci ñenn ñi mille ans d'années yi ci ñenn ñi cent ans d'années ci ñenn ñi wala 10 ans wala nangam ku ne ak li ngay tëdd ba bisu dekkal jàmm yi jot suñu borom fëgg bàmmeel yi taw ndoxu déet ndaxu ndoxu mani yi mbaa yëg nga ni ndox mi jur nit suñ ko faatee ba mu dee ba ñu suul ko ba dekk jotaat loola lañ koy wisaat ci bàmmeelam mu jógaat wallahi ndox moom day dund du faatu du faatu mukk moom la lay wax ca suratu taarix yaxriju min bayni sulbi wa tarahim inool àllaara ci la xaatiri soxna Aïssa ndox moomu min ma in daafix du dee te pour fu mu egg toj ko mu toj mu jàll feneen suñ borom moom lay taw bu bisu dekki jotee ci kaw bàmmeel yëpp sunu yax yi tasaaroo woon te seey sunu yàpp yaram yi seeyoon
mu dundalat ko kon ku nek li la créé su faatu joté ba nga faatu soy dund jogat ci lañ lay jaaralé ñu nek suñ borom woté ben assemblé mu ré tek fa dossier ñu war ko pénéndé mom la gay tuddé pénénière bis bobu ñu taxaw nak soné sé yalla néna la uqsimu bi yawmil khiyama wallahi duma ci giñanté ci yalla wax lolu abdossis fonkal mu tollu sun doom ndessam hein parce que lutax limu wara giñ dafa am ba paré abdossis foné mangi nasu jarna giñ billahi mangi nasu no jarul giñ parce que yaangi nasu yalla neena du giñ ci programme yomal xiyam parce que dafa am ba paré yeen gi jakarlo ak mom ni legui lan lay giñ du wax jullu mala dindi mi ngi ni la uqsimu duma giñ gisuma luma ko jaral gisuma kuma ko jaral bi yawmal khiyama ci xew xew yi wara xew ci bis bi tay ko ci man dara na wax lool lay giñ parce que bis baangi ni yene ngi ni tabal jaangi ni dossier yaangi la uqsimu bi yawmal khiyam ngay ni fojjat ñen ñi nga xamni dañu xawona mal bëgg jël kaddu mu ñen awma yeen affaire waxuma yeen wala uqsimu bi nafsin lawama ko xamni ya togn sa bakkel wala sa bakken togn la waxon na lima wax mais gëmoko kon kuy ku sa bakki ni fu ko neex jëme koku taxul may wax ndessam xam nga ñett bakken am nafsul lawama moy bi mu tuddu moy bakken bi yedd abdou assis pour mu wañe def lu bon abdou assis da genn dem ci ben barab bu xumbu gaay ci kay fim tok ci table ji comme mom gan la fi ben way ñew sarbi table ji yep lu bon mala nexe manala tullu sangara dañu waxtan wala mu dem ci grand place gaayum xamalon ko ay gejjon ñu gisee nga ñew set ñu tek sen bon wala nga dem ci ben barab bo xamanteni moyu kay yalla ñu andi le ba nga ci biir won la ko ni la da wara mëna ne boy ki sa lek yoy gaay di wax aw la sindi tek ba ak concentré wu conscientiation ne ko sa way yo re tok sagare mo la ko ma di laal bon boko laale ci mbeddi mi ngay jeex jeex mi yep yegg la ko xane bo toye sagare bu la xegna ngay sekkata ka tesli wa ñu nak mu sokti affaire bi yow nga imaginer yow yaay kan nafsul lawama ko bakken ma ngi lay yedd bakken mo na abdou assis bu dugg ci li yo xamoko mine wul nako gaay di saxar rek ñom man na ay ancien lañu min nañ ko mais yo xamoko yo gis nga bis boko laalé sa bakken yo xayo fi ngay genn wéru aduna bëpp xam la bakken ma ngi wax ak mom nafsul lawama ta ku ne am nako mi ngi nak na ci ñu na salam la lay wax bi mu tuddu ni son ay sa dañu genn ma yow may imposer la ben affaire ma taw bëgg ni ah man li ma bëgg duggal sa bakken mo lay yedd su ma ko defé xamul ma ci fekk ëndu waxu kenn nak yow yaay xalaat ay ci da genn romb fu ñu defé carte da bay ni ko sayam aw ka ñi ngi fi dé mu genn xaliss bi dem bay man ba do perte est ce que sax yalla bëgg nako sa bakkan ngi lay yett lepp lu nit ki dal dekk mel te egg gocha di ci xel ñaar yalla neena bakken bop bo tewé yow ëlëk da la la ni sa bakken néwona la bu ko def mais top ko tax nga lank def ko asimé ko la uqsimu bi nafsin lawama tek kum manon ci kaw suuf am nga nafsu lawama
Ben. Amna benen bakkan buñuy wax nafsul mutmainna. Moy bakkan bu dal bu sel bo xamni ëblé ci fo doon nelaw ba nelaw yi neex. Bo déggé noor gi mu la saway jogal jox Yalla lim mom. Mom lu bax rek la lay digal. Da nga wara joxe défense ko joxel. Da nga wara yërmane yërmal. Da nga wara jaamu Yalla jaamul. Da nga wara jappali nit ñi. Nafsul mutmainna mom dafa fixé wu rek Yalla ak liko neex du def lu bon mukk mom ku ne am nako yaay lank ma nga nako inshallah troisième bakken moy nafsul amara bisu oho nga da bangok kil ko kilal boy bi moy okay moy ngand me ngand ma nga abdou jaay na lako gis nga fam bi lum lay jaay abdou sis toyal magasin bi xarit tabaski ya nga ñew gaay yi fi ne nafsul amara ñu bari manam du ñu yek du ñu xass même du tabaski way fas na yoy sacc xari yam am na ñoo xane seen abdou seen paka du ray xar biiru nit rek ren di jam agressé drogué wu hein bon bi lu bon rek la nga xam nafsul amara bi so suñ borom groupé len nafsul amara moy ki nga xamni lu bon kep la xam to ko mu sekkal yak la nafsul lawama ki nga xamni boko digale lu bax mu def bo baye mu joom nafsul mutmainna ki nga xamni du musa moy yalla du def lu bon lu bax rek la xam ni borom tek len ci pinch micro ba wax ak ñoom yalla neena duma giñ ci ki nga xamni bakkan da ko yedd malank waxaleuma ki xal lu ko neex def ki ne ci yoonu bax lay waxal wala aqsim bi nafsil lawama mu lay poser question sa borom tabarak wa taala nen da ba nga tontu ko re abdou sis yalla ay yahsabu al insan nga ne ko lo baga laaj an lan najmahu hisama da nga japp ni yeen ni nga melni ñu rak ni bu la nexé daw bu la nexé solo bu la nexé teut waaw nga bëgg na dund luma neex parce que dekk amut dajé amut da nga defé yalla du dajala xex yépp rabat ko ba melni melon moulat ci ab der def ci aw yap def ci deret def ci sidit def ci ñak nga ne daj ci kanam mu laaj la da nga def yalla du dajala sa sidit yoyu an lan najma hu hisama mbolem yah yi funux ci bamel sun borom nako dajala wat kawari bop yi rusul yalla dina ko dajala wat ndox yi nga yoron mu dem sun borom nako dajala wat nga melat ni nga melon sun borom ni la boy ci lone tay hmm ay yahsabu al insan an lan najma hu hisama loy tontu son aysa yalla dina bala neel wax akay deug la de bala gis nga ñi man alquran te deggu ko même bu don ci julli farata même bu don ci nafila su imam jange yahsabul insan an lan najmahu hisama jak jep dañu wara wax bala moy waaw waaw ndax yalla du dajala jam yi ëlëk buñu dékké ba nopi mu joxat leen niñu mëlon taj leen seen kanam la ñëpp ni ah kay bala num koy defé khadirin ala an nusawi banana gis ko sa baram yi talal ko ci yak na lol de mom gis ko baram yi soxna ci yu melni mom dañ ko faraj tuñu rek lay def dem mus ko te ga am do ci sabaram loxo yi tere tere yi ci ne ku fat day yaq yaq yi sey lepp tasaro suñu borom dana ko rancerat bam mewat ni ala nu sawiya banana mu la talal nga ni ngeubal nga ni gedal ben nga ni defal de nga ni bang ni noj ni melen bu jek mu la ki yow nga ko mu ko man mi la def li bo lo wala xam dina ko def ni ko wara gam ndaysan ala an nusawiya banana lim ci jublu bal yuridu al insanu liyafjura amama sa bib ala xere lay wax si ngi don beggon ngeen teggu ci yoon bala bi sa jot ndax bo legge sen rek lay yomb ñepp dem aljanna mi am ñun am nañu lank waxuma la sax lank yem ci mais kene bi sar yu wacce te yoon rasul sallallahu alayhi wasallam diko wax ak ñoom dañ ko wax ni ko ñun pour ñu gëm la da ngay defar benn film bo xamne alakhir ni lay tëdde ñu gis aljana gis sawara surul loolu yow wax xolal loolu
yushalu ayana yawm al khiyam am ñu koy laaj mais yow lan moy say yon ci laaj lan moy yawm al khiyam waxu ñu la lolu dañ la ni fexel lo yobu yawm al khiyam lool nga wara lijeenti amu lo fu yobu ba para di laaj loko de lool la sar yu wax waye neena comme da nga bëgg laaj neena ma wax la ci tuti fa isa barakhal bashar bis bi nga xamni ci tarafatu la haydi xef ak xep ci la yalla essence monde wa khasafa al khamar muri jant bi bu doto ko gis bis pen ci ñew wa jum samsu wal khamar jant ak wer musu ñu nekkalo ci ben milier heure bi ñu tollo lo gis jant du jant ngay gis ana wer wi duguna su ci kana metti loy gis jant wer ngay wax wer ana jant bi day dem bis lay ñew bo xamni gis nga ñi ñaari appareil bla ci ci mex ngay jakkalok jant bi ni jakkalok wer wi ni ñom ñaar ñu ni fangano ci ben barap bisul kéro lay am kenn koy def sa liggey yaqulu al insanu yawma isin ayna al mafar fi di yep rëcc xinam xinam jek yo xamti ku bek ni jaar becc ah ay se li wuru de ndaysan asaman su amatu suuf amut jant bi wacc tim wer wi tok ni ñu dajale wat ni nu melon yalla tok na la yor gangu nday maraka yi wurnu ay tay gi musiba dana am fu ni jaar becc kala muni ah ay prom bi la wasar fo jaar fi amul fu ngeenaw han amul fu ngeenaw genar ci biru ngunu borom ngunu gi tej kafam tey ci abem ñew diko juf ci genar di berberi da tax mu genn ngunu yalla ne am moy tayi len ko doko setlo seko yi ngeen yor ni te ñew juf seko daw dal fete ka dal fete mi ngi ci bir kaf nga yor ci abi te mu tus daw nga fi def fu ngi jaar dugue señ borom neena la wasal kenn muntu ci ëlëk luway def nang ko xam bisugi ci kanam seen lepp lay dajale yettale sar bi koy wax kon nak loolu moy bop sar bi mais san da ngay dem ba ci rek mëna yunabahu al insanu yawma isin ma khadama wa akhar di rasul bop lepp luway mësa def premier sour bi nga juddo ci kaw souf ba dernier sour bi nga faato ñu sul la suñu borom lay tek programme bepp tegal la image bi ngay sétan ah yalla ñu effacer li yenn yi bala boba amin motax gawlin dem ci balanqueur bi ki yor gomas bi mu gaw goma gomel nu affaire yi abdou assis amna ci yo xamanteni bis bu figuré ci sa dictionnaire la xoba ci bi nga yor musiba am sa CV musiba am ndax borom bi neena bis bobu joté bi nga juddou bi nga dé fo jaar ci kaw souf dess na ko génné gaaw leen bala bis bi ngeen sanko mom lay wax ni wa la khamashira ku nek sabaka ni fi ma fi ngi ndiajon kéro samedi commencé mourou nak ki ngi ko sekkolo nga bal su demulon tay ma jappé aïssa muna la yow nak bo la jappé yalla ni pat ken xol nuy xulo ma yow bokulo bi tang muni ñew leen fi ay nafaq ngeen rek ba ngeen dajé ne da ngeen waxtan ba jubu loy wax so na rewé mu génné la nga waxon ba convaincre ma may diglu ba nga wax ba noppé ma gaw nak yalla ba déng ko li na ma wax néna ma ya ko yor ya ciof ya nangam mu ba xaar ba tégal la sa bes ni ma accepté man tam ba nangul la cioli ni ciobay yalla na yalla musal bu boba amen bayina lolou xam nga alcorane ni muy doxé ñew na ci benen face alcorane dafa wacc jibril ñew andil ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam diko jangal alcorane abdassis xam nga ni alcorane du arab de yenen tim moy arab ak gayam suñu borom bëgg wax ak mom mu jël lakku yenen tim salam wax ci yow do français soy wax ak tuab loy wax bonjour
mais déggo lol ma lol du sa lak dang ko jang salam alaykum nga xam lol sax arab la wala no def wala man la badda kon yaay genn ci sa domaine fekk waji nga bëgg waxal limu don nga wax ci ak mom motax bi suñu borom bëgge wax yonnati bi alayhi salam fekk ay arab lañu mu wax ko ci arab mais bamuy nekk ci mom du lolou deng wax bi tax ñu xam ko wax jaangi ni bëgg ñu motax mo wax la ni alquran bi muy joggé ci suñu borom tawaraka taala di ñew ci jibril message la bu ko envoyé message vocal la du écrit waye du muy joggé ci jibril alayhi salatu wassalam manam suñu borom bi koy jëk ki joxe jibril vocal la jibril bi ngi koy jox rasulullah mom tay bi ñu ñew vocal la waye rasulullah bi ñu koy jox kasalika vocal la waye ñun biñ koy waxante écrit la deng wax kon message bo xam da ngay diglu waji wax nga xam ni wax bok tak bi nga xam da ngay lire mu fek mu bindu ko bindu ginaaw rasulullah la xew ci la famulay jëm suuf waye yent bi jëm ci kaw lool won bind mo nek non motax bi jibril ñewé ni yent bi sallallahu alayhi wasallam bismillahir rahmanir rahim yent bi jang basmala iqra muni nang diko xol xamul luy doon parce que premier jour yent bi sallallahu alayhi wasallam dugg classe pour jang prof bu ñu wax jibril tim ko war ko jox leçon ne ko jangal yent bi ko xol bekk ne ko wa lan lay jang parce que lool xiwut nekete prof buy jangal elefam telef bi comprendre amna ci sem bu wara def bu ne ñom assis ñu dañ lay tande par quatre am det wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam jibril da ko foñé do jang ne ko ni xëc ak doole yu reej gëssam ko karola jëkka jakarlo mom jakarlo bu tol non gis jibril ci ré waye premier jour mu wax ko wax kaddu gu tol non mu boole tita ngay réey bi ki koy jangal ak wax ji reey ji di ci fekk ci benn xunt bo xamni yegg bi 1000 mètres la wacc bi 1000 mètres la benn xunt la bo xamni yent bi Moussa bëgg wi ta borom da fay dugg waaw jibril ni mepp ci bu do xam fess ko del tecc ko yent bi tin xol xamatul fu muy jaar mu dit ndessan kum don yewet mu yew abda ci dox ci al ba yag lo xamul num tol ci reey xamul num tol ci gudday ba nopi ni xey xey ni cipp sa kanam tanu nit mu tit mu bolé ko da ngay jang lan lay jang mu xat ko jangal ni wax ni duma jang mais waxul lolu lan lay jang la wax mo xat iqra bismi rabbik sonal gam ko sonal ba yont bi kiris na ci daw dem kërëm ba soxnaam Khadija diko mur ay sir motax bi mu ne ba comprendre ni da wara jang mu commencé nak bu jibil ñewé ndik wax bismillahir rahmanir rahim iqra bismi rabbika allazi khalaq deug ko o li kon mu xaar ba prof wax ba nopi élève bi wax da bëgg di wax nok mom xam nu def bu jibril ne bismi mun bismi la gaw mayuko ki lay dicté wax bu nopi nga diglu ko do ko wax day wax andok mom yalla ni jibril art ko ne ko la tuharrik bihi lisanak bum yakamti bum bula meñ bar na tay parce que li nga bëgg def ci mom kontak sa sago ando sa xel mëno ko comprendre fokk mu dal abdou ci nekk xamone boy wax ak nit lu mu xamut da la wara diglu ba nga tektal ko waye soxna isa nan dem nasru xamna ko de bo jaari mo xamna ko bo jaari taxawo fi nga jëm do te lo ci mujjé ah man ka fi mo defone fo lo do fi avec genn ci bu yag nak diglu woko motax bu la nit di dekté lu mëna don soxna isa ci yar tegg da ngay baye bam nopi nga tegg muy baye ak dom serigne ak talibi prof ak elefam jëkër ak jabar manam xarit ak morom su ngeen di waxtaan li gi dakk ci waxtaan moy diglonté waye melni suñu assemblée yi nga xani ciow lu melni ciow lu gnaare kën du deg la tuarik bul jengal bihi bu jibril di wax ak yow lisanaka sallam ngay taxajal bihi ngay gaaw
dédé defal ndank pour nga mëna xam li wax yentu sa sam ni tek suñ borom ko xamna ni bëgg li lay jangal xam nga bëgg jang rek ni bañ jang dañé man élève bu daw jang ni mbañ jang amna élève bu bëgg jang suñ borom ko xamna ni da nga bëgg gaaw comprendre mais dana rek in alayna jamhahu wa qur'an alquran ni lay jox ni ni dafa dugg sa deun man yalla makoy def mako day dama met kamil doko du xass dugg doko faté kon defal dank fa isa farah akak mu ngok fa isa bara fa isa kharahnahu fatabi qur'an fa li jarna deg way tarap suñ lay jangalati diglul ki lay jangal lim la jangal nga jang ko ndaysan sonay sa mokal nga bakara waaw gënou mako xam de dama ko waxé na non nga koy waxé ni fi ñeen say makoy jangal lolay wax señ lol xam na ko barké dé waxuko fi mëna yont bi ñaar soxla dama ju non lay démé ndekata ko abdou ci fay sa xarax na bu lay dé jangal fata bi topal qur'an kala jangal alquran baye bam wax bu nopi nga wax bu waxandok mom bu ko jitu ak ñang yépp nak non la mel kay ma won la nagam nga ne mu bëss bu rek bal bu sa sa bo du dox do mo ko tablet bi hein summa ina alayna bayana li ay tekki man may fexé ba nga xam ko jërul yakamti kala yin nak bal tuhibun alhajila de nga yakamti ci rabb du ngeen may nit fu yakku nakam hein gis nga ben affaire fini liggéey wér képp ma ko doon def abdosis bala wér wé da nga jël péré waaw dama dama yakam té kat ya mom 150 mini deug la dé wén no su 30 nga jot ko 25 man assist man dama avance dara ci affaire bi xolal ma li yakam ci aduna demal ba ci bir sey ba yegg nga né ñom soxnaay sey ñom fo leen fekk buy waxtaan ak seen doom doom mu ñal ba sa baye dé ya ko wara doon ëlëk té waji déegut yakam te nga doona xat mo li ko musa gis la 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 ak yeen ko leni yo leni jakkade wa deug yaa yeen ñepp rek loolu ngeen fi nekk fi japp ngeen ni goor ñi dañuy faatu ba jeex ngeen do ci tew yeena dal xel ha yakam te aduna ba tu yibonal hajila yakam te ngeen lu ñewokut wa tasarona al akhirah waye da ngeen faati al akhirah ndaysan aduna kep ngeen gem diko jekante al akhirah seen yoon neeku ci Allah rabbi fay gëw lak wujuhul yawma isin nadira ndaysan da nga jakarlo nit bekk ci mom ndaysan ndax kanam ku leer kanam gu ndatax xam nga ku récupérer ba nopi jup mbikté boné jak kanam nga may namay namay nayé manam ko xam dañ ni suba nga yeglé hein wala borom kër bu tukki da nga diko sentu nam ko tam man affaire tamanal la dara yor alal nga préparé ba nopi ñun la avion bi waccu wala waja gi ñew fekk yow nga récupérer ba nopi ba défaru manam bo jakkalo mbirtam kanam mi waaw xolal lolu bi nga jakkalo di ëlëk yowal xiyamul akbar ma alakhirah fekk sona sa lèr nañ di rétan di muñ rek parce que xamna fi mu jëm ci aljana jox nañ ko ticketam wala ko jox ko fi mu jëm ndaysan wax ko ñi muy dajel mbirté mi kéro ko koy gis ya rabbina ci waye ila rabbiha nashira tesan oho ingi fi nak c'est l'affaire bi nek abdou sis ndaysan wallahi xam nga am nañu ni kenn du gis yalla ndaysan mais c'est faux wallahi yalla neena dañ may gis nashira dañ ma dul gisé fi ngeen di wax ni mais ku nek ci lima bëgg diko def lima télé nga bako ndaysan bis dana jot ma tek table nga tok ni ma la bis ma yalla hi konde ay say bu waxo won way def bis bu la yalla eviton len ngi sen way def ndaysan wayna la bari enquête de mo ci at na am ba do ma ray mom mom lolé jikko wax mu ko yalla yow sa affaire dafa doy wax wax ma lomay doy bonop ko jikko Hein? Non, am solo nga duggu. Ila rabbiha nadira. Waaw. Hein? Kon dañu gis suñu borom ëlëk. Waaw. Du ñepp da koy gis nak. Yalla suñu borom man nga dem aljanna do ko tek bat. Parce que jëf ji nga doon di projet na tax. Ndaysan. Xam nga jaamu Yalla ngir Yalla bokku tak jaamu Yalla ngir aljanna. Ba yegoon ni tur yi ñuy def ni ñun ñuy ruy ñuy joxe. Am na ño xamni wërdu ñu ko ngir jaamu Yalla de. Faay rek.
yegg nañu dal ko def 175 mom ci basmara bo xey sa affaire bax ma sekkar ko ngir ma xey sama affaire bax waye sekkar mako ngir jaamu yalla su boba sama affaire man na bax waye do am yalla ah tabe ci do graw na de sama soppe kon bu ngeen di sekkar tru yalla fas leen ci jaamu seen borom magu yalla ngeen di tewal di ngeen am yalla di ngeen am aduna yegg nañu serigne yu bari ni ñi ma dugg xal wal lol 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 té duñ am wilaya waye dañ am lijaba ndaysan ijaba moy ñaan gu ndango wilaya moy ciir yalla parce que yow mi dugg xal wa dugg xal wa ngir jaamu yalla abdou sey dama fay 150 000 francs pour ma duggal xal ma ñaanal ko pour ñu fal ko kon turu luma ci jëlé du yalla manam yalla moy wuy pour fal la yow yow bama joxe 150 000 parena ci turu té gaay bari nga def lol de dugg xal wa jooni yoon ci atmi ngir fal diw me deful ko ngir jaamu sen borom lol jott sen mbay yeug ngani sun nafile yu bari sa ay nafile yi mu don def bik ko fassu beta na na papa la no xiyam waaw laaj ko ba xam da non jaamu yalla wala bim noppé da am na ci wax da yor bag bu reele tak ci loxo bi lu mu ñaan teflu ci bag ba bu do fa bag bi def ci poche bi nak dem sété kim don kim don kim kim don def wax bu ko akay yire mo affaire bu nanguna gis nga ko jaamu yalla ngir yalla jaamu yalla ngir aduna am ko day dal sun ministre yi day dal sun député yi ko ci gis mu nga bag bo xamni abdoji secret bo xamni waxtu ju le lal ko pour lan pour poste bi yalla xamna lol ndaysan da wax ak kenn mu ne mara ay bi wax rabbi sidni helman suma jere takusan def ko 7 fois parce que ab até kat la wa lo djublu mu ndama bëgg ma wax ma génné ci bar ba taxaw rek ma waxé ñepp daal mais lol ngay am mais so djiblon ñaan yalla xam xam suñu borom man na la sol wilaya mais ñaanu ci yalla pour fess pour xam yalla xam aduna xam alakhirah ma ngi koy def ngir buma waxe rek ngeen daam am na ñoo xamni rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul huqdata min lisani wa yafqahu qawli maye won nan ko waaw xam nga abdou ci bepp discours boy bëgg tanir ci musa waaw nga jang ko ndank wana su ko doga wax ndaysan day jall message bi bu baakha bax mais yontu yalla mosa bim koy wax djublu ci won lool parce que yalla don waxal ne ko ubil ma sama deun mam tolerance ba ñi may waxal luñ ma yak lu mu reere du tax ma daw li nga sant dina ko def xam nga dafa ñaaw député président assemblée président de la république jël discours diko lire ben way ni wu rek nga jaxaso ba xamato lo lire biso gay mais dal président yi discours bo xamanteni ni yow bo noppé discours bu ko gay jangatate day xam yow li ngay waxo fi dara parce que yaagi baye xel ki lay critiquer kon du jall discours bi warna dal abdou sy ba bu noppé nga deg ko ma deg ko bu noppé jariño parce que fek mu deug la motax mo sa da wax ni defal ma nek am ko nek ma nek ko am tolérance asrah li chadri ndax waji may waxal comprendre gul te dafa gaaw mer té suma ko né yalla néna mo waxu deug ma mer dutuma wax li ma wax firawna mi firawna fexal ba lu ma critiquer du té na na man na dal ba li wa bëgg jallal le yalla sos ob dosis nga xamni yeen ñep ennemi ngeen mais li ma wax bu ma paré yow di nga xamni man deug rek la la bëggal say ñu gëssé gisuu ma ak yow ob dosis da nga ma xam way mala ndax ba nga digluma man la banana neex nak nga musko ni man sa bal ma de xamewuko won ni ba bo bax asrali sadri waye sir li amri yalla ma ngi lay ñaan moye gaay yi ma bëgg jëm ay noblesse lañu am nañu pexé am nañu capital am nañu alal am nañu ambias mënuma fa dem bo nopi paré nan japp leen ma ci passe bu ñibi mu ngi sulal yow ni da ngay war nit ñi ci yalla bo nopi yoro ñaari dërëm mëli sa mbubu sax sétut ab dosis boore gaay daanu ndax amo sax pat bo socio mané wali foko fekk day tar day jek bala wari nga nan du da du aduna du aduna ba do son bu mu bax da ngay son lu rafet di tuddu fu bax yaram bi aduna la mais xol bi yalla la lol la xamone fi ne xol bu fess ak yalla teram bi aduna bokk tax xol bu fess ak aduna teram bi yalla du ben Masha Allah. Du ben? Okay, dafa wara xam. Kon nak Rabbi Asrah li sabbi may fi amri
boko dan jang pour discours bu jall mais dès ko wax toujours ngir koy war ci yalla mo man la wuyu koy digal lu wax man la digal te joxon nako ben ci ne ko boy wax mom na nga dal waaw na nga dal dal go waaw isa dama nako ni ma ngi lay yundi ci firawna waaw waye na nga def attention firawna kilifa la lim bon isa dal bo demé ci mom fa xolal lu ko xolal layla xolan laylan wa moy chef d'état moy chef d'état isa mom firawna isa république bi yépp moko yif li ñu tuddé gardien la constitution mom la isa kon bo éggé ci mom yow talibé nga nang ko nuy né ko bonjour firawna isa mom la bonsoir dama ñëwone pour waxtaan ak yow isa waye abdou sinoy fekk kilifa go xamni yalla ko may lum bon yor mbolo mudul jeex yor dole jeex yow nako eh yow la waxal yow xam nga newu ci deug nak ci kasso bëgg jeex nek la gis nga fofu sonay sa di wax offense de président xuma du non ko tudé wa mais da koy gis ni yo xam nak du non nak wax deug yalla nak lo wax ni doy politique man politique wa fofu ñep xam nañ ko waye fani passé gis na ci tourner bi ko waji do bala ma gaay critiquer jangale la ni muy doxé ni ben way karko ndessan ah non ko kedd ko def kilif hein ndessan non yo kay taxawul fa lay yor say xonk ndessan talan sa bo moné sa yu ko fofu wu wax def ko fele ndam ci fima yar ni nga ñow ba jakalam kon ma dend ak yow fofu sama baram nan la yow nankam nan lol ken ko def kilif lol nak mom ngeen bal ma sama gaay yalla moko ndika jang ah non lolou du teggene parce que yow mi ko lako def nga mel wallahi han nañ ci baye xel yalla koy jangale fi wallahi nissam han waaw yalla koy jangale fi nit ki abdou loko bañ akam baye ko mom nissam president de la république lim yor ci sécurité wour ko yalla xam bu la ko limal won nga xamni ben way ci ñom rek getor bu la don ki moy diw yow say dal dang koy fof nissan han waxuma ñoñ tak der nga xamni ñom ñone ci yoon ñi ci tan bokku ci ñom ndir yi mu bokku ñu ci wax deug yalla bo mu du yoon waye même bu don ñom kep ñom ñu mëna la ré yow bu xaru nissan li man kay limay wax duma ñew ba jakkale yow public mo wala da ngay wone ni rek man mako fi def lolu du xorom nissan té lol ték nako sama bëtt man ndessam bélay def ko té nañu waji sax té na ni xuma ñaat waxtu bayi barku mu dem mais lol ak mbax la mais am bu doon yeneen réew yi do ko defati ci kaw suuf hãn donte limu nekk du deug neexula amal noy waxe ak mom dégg ko demal fa nga marche demal fa nga def nangam mais bu ñu ci kanamam muy dox ni muy dox ni million yi nit wër ko mba jooni nit wër ko diko tacc mais yow kem nga yow ba jakkala mom ni ko nangam tan nga lol kenn du ko def abdou sin nga bal jël sa tablette bi dag saagaw nday kilifa ko tol non señ bi lol kenn du ko def ndessam way yow sédo sey yow tam nak ndax bëgg ko wax sey bëggo ko ko xam du sa morom do xam waxuma sa morom ci ay at ay as fukat la mam fukat ñaar fukat senegal ma sen do senegal dedet mais ciir bi mu yor kilif xarif senegal waaw wax deug yalla man naam sa heure bi ngoy saga yaay ma ci armelia bu len ma dekkale fen dama len wax rek ma l'islam la len di jangale yalla xam nañ lo rek la ci djul man l'islam santane lay wax tengo muy ko xani ko dajé ak mom ci yoon may nako nga wacc parce que ki ñun ñoko yoni day migri ci hôpital day migri ci foras day migri ci teli day defi nak manam ñun lay defali way bu wax may wacc teli bi lol moy la yow ken yoni wala fen fokk ñu jang yalla ni yont yalla mosa yow ma la yoni sama ndaw nga mais nit ñi xamaguñ la parce que lu boowa du garat bu ñuy tak dedet ci dund lay ne man ma koy gënël sama bop demal nga set ko mais mom moy chef d'état arme bi am nañ doole té nit kep la day jaxaso bobul war sey affaire yi bo demé fo xolalaho neko xawlan layna bonjour monsieur le président de la république bonjour monsieur le député bonjour monsieur le ministre
seigne bi ma nglay siaré soxna ci nga def manam ki lay waxal sen premier mot na dal wa ta rafet Allah ta waxal wax ju dal soxo fekke leneen lopp lol nak wa nga xam noy def nak wa am nit fa khula lahu khawlan layna wax len wax ju rafet yalla jangale be wallahi ta noy dana lamay buntu ci li ngay dox yalla xamnako xolal president bi wacc musna ko gis kay yom wax yi xox dikoy wax mu ni cipp wo ki yoro mar so ngongo ngi mo ñu mu len kay len wax seen soxla wa lu doit di waxu nit mu la kay la ñu mu la waxal sa soxla wa legi na dalal ko xani bo bindé lettre yu ne gay téeku bo téléphone do ko jot nga mer mu la kay wax ndaysan lo wara def dal ta wax wa xol lim defon xalé yi nekkon mamel la xawma wa agresseur yu bon yoyé mu koy xey dal atom fekk leen fa ne ci bir kambo ne lu ngeen bëgg ma def da ngeen bayyi fi ngeen ne lolou dafa neex yalla ponkal ma lay wacc fekk ci ñi mais ku neew doole bu agresser verbal ni ngi ko waxe ni lolou du la forum rew agression yoy nak dama ci dugg sax way tax mo na jog jangale mel non rek moy ay bi nga jang rek demal ci firawna man yalla sax xamna ino taxa firawna mi da rew yalla waxnako mais bul japp rewande gi gima xam man yow bo egge abdossi fa khulalahu khawlan layna waxal wax ju teej ta yaru deug la waxon na la ko fi ki gëna bon ci kaw suuf ñepp xam da bon bëggu ta bon te buñ la né abdossi ku rew ay sé gor ci ana man ci xuma ko mom de ñu fekk ci bitikam muy jaay am nga mew mu ni waaw jaay ma mu jaax na nangam am nga suukar waaw aje wañi ko noyel sax yow do xam rewande gi dedet waju rewji boko jaye yar do xam rewande boko xam muko way da rew nga ñu ko jaye jaye rew lam deñ jott lepp la di andi da ngay ñi dajje di nga xam ni mala gënd nangam la lay wax wa te ñepp ko yemle wa ñepp ko yemle motax waji buy jaye lo yul foko def bu ko jënd man lima sekkay yow rek nako topto ndaysan han lo rek fa ne ndaysan wa kay ñun toujours ñu ngi liggéeylo kilifa yo xam ni ñi mënu leena liggéeylo yalla xamnako ñu fekk la fa nga ne ngeen defal nang yu def ko ay ministre ay nang ba demb ma ngoy def te faluma len mais li nga len di jaay rek li ñuy jënd way nga boy jaay nangam ñu jënduko te bo mëna metti ci yow kon ma ngi ñaan nit ñi nañ régler seen bir ci lool jakarlo face à face ak kilifa dal ci kom num la nexé ëpp na def te kilifa yi amna jox ay merci dan de day bo da nga ko def lu melni ku lay re fekk ci len xol lañ lay fexel bu soté so su kilifa ko abdé ci mom bolay re ay jambour may jambour ay wa mu ngi legi nak sonay sa lolou moy ki bu jëkke bi def na ni nan dem ay wa dess na touté rek ñu doga ag fe wa kay ila rabbi an nasira kon yalla dess koy gis fofu la def la nekkon suñu borom ëlëk ñiko jam bu mu gërem leen tay doon ko jaamu ngir yalla su dekkale nit ñi bañu wara dem sawara dem fa mu xop ñu wara yobbu aljana yobbu len amna ben visite bo xamanteni yeen gaay yi nga xamni yalla taxone ngeen koy def ben di invité ñu dañ ko def ci at gi at baaj makka gi jeex buru rew mi invité yenn dignitaire ci bir mbolom té wax diw ak diw dé day jox écart rek ni sétal len ma ñi nga xamni ñom ndaysan ñu discipliner lañ ndaysan jogé seen rew ngen tanal ma ci Sénégal nangam deuk sangam nangam ñu ñew jox la carte sonay sa yow de ku yiw nga ku mëna waxal sa rew nga yalla nañ ci bokk abdassis yow ku sérieux mëna nga waxal sa rew jox la carte neen bour bi da len di invité ñepp aaj dañ may gis ñuko d'honneur waw ngen dem añ ak mom nap mu fop ay cadeau def nañu ko amna ay kamil fi man ndaysan ak ñeneen ñu bare xamuñu ko mais comme gis na aaj gi paré na contane na fokk mo am ay ñox den di bigal ndaysan waye duñ ci bolé ki dakk xulo ci bir aaj gaay xam nañ ko ndaysan nga xane mom war len yendu fi andi sétan war len wona jaarale fi yeen da ngeen don gaay xam nañ ko buñuy tan duñ la tan yow ndaysan parce que kilifa lay rajal yalla mi nak bis bobu nonu day invité d'honneur jox ay carte invitation abdassis mu na mu ko yow de son nga ci aduna ma ngi non sét rek ngay na fi la faratay di jéggelé té do togn ko la togn nga bal ko ah beug na ci yow bu ndé ba après 5h
écart nang ma sét ci pastel wax ko di ñepp ñoo tok ni ñu togué hein afaanu ko jangal néna buñ togué ben mama nu gis nuru rabbiha l'air yi jolli machallah mel ay producteur dégg moteur yi fofu fepp wextal lo xew yalla ay ñew bat bi dégg rek até won nañ jam ñu ba nopi malaaka dañuy tup ci souf kris xam lutax parce que yalla ay ñew ji dañu tit la yalla yut fi anbiya yi nessa mursaluni nujaba salih wali wi ñepp ne ah sun borom da wara ñew fi tay ñu ne waaw lu xew mu ni beggal ci gaay yi nga xamni lim bëggoon ñu ngi ci kéro la ko yalla ñepp yu tek bëtt ñi ñen ñi la wax c'est ça ñu tek podium bi ñi mala wax ni yi ñu la doon won leg ca yow yo fofa duñ am dunu rek parent wa bi c'est ça nga bo debé ci fofu gaay fecc dama ko tudden publicité bo way kat waré guen podium bi dik baye ak ñu bëss rilo bi dama mo kenn wa rilo yi daw c'est ça yalla ñu ko fekk way amin amna sis lolu jarna jaamu yalla ba dé wallahi señ bi yalla ngi ni ah té yalla rasul ay képp ko mësa gis dé té yent bi néna kéro bama ko né ko bama togué ak mom gisiguma ko sama bëdi foko gis mune est ce que sama ko wari bop foko gis est ce que sama nopp ko don gis foko gis mune manam ciir yi ñoy am bëdd di xol ciir yépp gisano yalla lu mel mune couleur yi daf don sensé xam nga yeen say am nga nu ngeen defale sen film yi hein yoy yi daw non ni mi mel yalla non lay mel di def couleur yu blanc couleur yu rouge couleur yu verte couleur yu son tar bo xamne ëbbe ci manam yow bu aljana do ko bëggati xam nga yeen say nga mbekté mo xam la soxna sen kay añ da ko ne soxna ci tegal añ bi fété kay yow la soxla lélé am lu la dakal añ table ci fess del nga do ko jox dossier ni ko dama sang man may ma récupérer ba ko tax lay sa bo yo la bëgg gis manam mbekté mo nga xam am lu la dakal añ bi manam suñu borom mo dox aljana ak lo mëna na ci biir dañuy ñëw ni ko këm diko xol ba afalé ndaysan muy muñ rek ci pire mané mi dind ko soti léram bi bu jaraay bi jeex ñepp dañuy joy mo né def na 5 minutes nak ñu kito ku nekk dem sa place mu ni dimbali ñu bu waxtaan wi jeex dañu bëggon tok mom faaw nak neex ta ndax faay yalla dina bëggal ay jaamu lool yalla nañ ko fekke alquran mi mo la ko wax ila rabbiha nadir mom moko wax neen di ngeen ma gis su ngeen ma gisee muni wujuhun yawma isin bashira da nga gis ko contane ba buy dox dalay filtre du ko yeb waxtaan ko xeta leer si ginaaw produit ngay diwo sa kanam leer nañ relo ko yalla bu duggé ci noy mel bo ne jak yalla bo guéné yow do fa mel ni xamone rasulullah bi mi riñane li tax mu man fa tok bi mi egg du yonen du rasulullah borom bi da soupi lepp yonent bi def ci bopam mom motax ma atan ko ndax degal ma wax xam nga mburu bi mi dugg ci four bi wa gisone ni melon wa xol bi mu genné wa da sañ ak ay hein gëna oyf me xay waaw ak ay na da neexa mburu wa hein borom gëna oyf wa xam nga ci lolou lepp ki kat mokal da affaire bi de gis ko mburu da ko jël mu dis tal di tak ci say loxo nga duggal ko ci four genné ko mo changer couleur sonay sa neena bo nopi gëna neex da sa ci couleur bo nopi woyof bu tangé jir nga ci raw kess ko yow bu la bo lay jak sun borom bo joge fa doto mel ni ko la gis da lay xamni yow keneen nga ila rabbi anas mo tax wu jox yow may sun nas basir ko xamone li rek da nga ci fete waye japon nan ni ñom ta sonu an yafal biha fakhira liñ japon moy li amut ma don sagane ko waye ko xamone li ndaysan nga farlu ci bop bayina lolu machallah legui dañi ñew ci ñu dem ci ñewat Allah
Sky ben deuk ñaari gar yeen wa Thiès sen boutique luminaire lampe phare énergie design et qualité distributeur exclusif de la marque japonaise Sawaya au Sénégal spécialiste sou bepp xétu lumière bu keur manam kep kuy tabax sa keur faw nga jaar ci ñun ay lumière manam lampe pour bureau pour jardin modèle yi ngeen di gis ci aduna bi yépp am nañu ko waaw waaw ñun nak luñu leen di proposer mom moy choix bi gëna large ci wal luminaire jëm ci keur ak même industriel lepp lo xamni dafa jëm ci sa industrie lepp luy leer nañ am qualité am design fekk ko ci ñun am nañu ay contact ak prise bu marque Sawaya am nañu matériel solaire té mën nañ lako installer lampe phare énergie de leen di proposer ay luminaire fonctionnel ci design ndax mu mëna illuminer sen espace ku fa dugg xamni li rafet na muy ay lustre ay suspension ay spot encastré ay lampe murale lampadaire hublot ampoule projecteur lumière yo xamni pour décoration le pour les lieux de culte manam djuma yek jak yi ak bepp beurep buñu jamo yalla ay applique ay plafonnier ay objets lumineux ak yenen ay produits pour le style d'intérieur manam ci bir keur wala ci bir nek wala ci bir jardin lepp lañu am sen boutique luminaire lampe phare énergie amna partie université Touba bo xamni ñom ñoko équipé ci partie bobu nga xamni équipé nañ ko nak ku fa dem xamni ñom liggéey nañu kon nak ko luté gaangi nonu ci bir ben walu université Touba ba ñom ñoko liggéey suñu engagement moy fexé satisfaire sen bép besoin lolu moy suñu mission principale ñun wa lampe phare énergie produit yi gëna tendance ci aduna bi am nañ ko produit dernière génération yi am nañ ko li ngeen di gis ci aduna bi yaakar ni amuñu ko am nañ ko ñew leen lampe phare énergie dañu lay jaay ba nopi livrer la en 24 heures wala maximum en 48 heures fepp ci bir Sénégal ak service après vente bu mucc ayib ak ay techniciens ak ay électriciens yo xamni machallah suñu boutique lampe phare énergie ci Thiès ci sud stade la Dior sur la route de Singa à 450 mètres du stade la Dior manam ci sa chamoñ suñu expert en luminaire dañu disponible pour mën leena jox ay conseils question bu ngeen poser ñu tontu ci wolé ñu ci 33 952 2121 wala 78 606 77 77 suñu email lampefaleenergie@gmail.com ndax Kylian bu nek dafa am ni nga xamni nonu la mel Kylian bu nek dafa am lu mu bëgg motax yeen ni li ngeen bëgg ci walu luminaire ak design bu original dañu leen koy defal lepp lu ngeen bëgg ci éclairage ñu indil leen ko ba ci seen kër ba ci seen dekk way ba ci seen bureau ba ci seen industrie bu leen xaar commandé leen ñu livrer leen gaaw ci sécurité Allah waké ñi da ñëw ci khutba bi rek kala iza barahat tarahiya nissan wahira man ra bismillahir rahmanir rahim chatata kala bu ko yalla waxé rek lu reey la lo xamni fu mu dal fune ku ca yem ni ho ku ko degré ho nissan luy bëgga xew dom adama ak dundam mo xam ñaataat la ak dolem mo xam champion la ak amam mo xam milliardaire la ak deuk ay kërëm motax ay cité la am waye sonay sa loy wax isa balaghatu tarahiya ba dernier jour dernier minute dernier seconde nga ni lacc la ciaral non wagn bu dalé sax sempu mënoto ko dak la ilaha illallah sabari beuri bo ajo dañ koy ajj tank ya ngay bëgg dag ben way nga cey bëss bir ba nga fonon jëm kaw am ko way raay ak tangor wa montre bi nga yor ñu tekki ko yere yu bax yi nga solo ñu summi ko perfection yi nga def doxatul dafa arrêté hein doko jox ku duru yi ndessam bo dugalé mu gennat tangalo ko touti mew bok manut la wanasu ndessam ñi la don ragal ñepp sa ngeem
nga nek ci xar xar lo bo xamni tangor wi nek fo gis bo raw pour parce que yek nga ni nit chaque heure heure moy une heure de temps 3333 noy lay def une heure de temps bu nek ñetti jooni ak ñetti fa nak ñet dañ ko def ni may def ni bi dem ak bi ñew ñu dem ba li la def ci noy meutatul 3000 dem na 300 dem na 30 dem na heure bobu non ana biter bi la seigne assane joxone man raha fi la ko tegon di afale nga bu yag neysane abdou si wol docteur bok ba xam neysane docteur bi ñew ho mo wié neysane hein heure bobu non kala ay ko fa egg isa balakhati tarahi heure bi ngay séparé wu ak nit ñi ak china les sous est là c'est ça dans 6 c'est ça dans 3 minutes dans 2 minutes dans 1 minute tu vas quitter nit ñi la ilaha illallah mu rasul allah salatu wassalam ay bi de lol lay wax ku fa dul egg ci kaw su amul nak yeen ñi may sétan dernière minute dernière seconde tu vas quitter nit ñi la mahala waaw waaw lu nit ñi waxati ci aduna bokkatu ci sa milliards yi ñak nga ko sa borom kër bi ñak nga ko sa soxna si ñak nga ko sa kër yi ñak nga ko sa or yi ñak nga ko sa lu mëna doon audit bi sax momu toko te yalla commander tout te day lay commander ci lepp kala isa balakhati tarahiya waxi la ñom ay sang nan man raxi ku ci man dara ay way ko ci man dara way hein wasanna annahu al firaq mom waji xamna ni tay la tay hein wasanna annahu al firaq wal tafati sa khu bi sa kh abdou ci sagal dal yo jor baram ba salali muhammad wal ali muhammad ndessa seigne borom ne sa say tay ko salala jo japp ma tay de ndessa hein japp ma tay de ñanga bismillah toke ñanga bismillah ma ñanga nangam non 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 be par rek walta fati saxu bi sax ila rabbika yawma yasil masax ne bu ñeke fofu fala sadaqa wala salla da nga lan ko do julli ba heure jot nga na yalla bo moy ma def ñaar rak c'est trop tard jeexna fi julli amatu fi fala sadaqa te ma may masaraxé bok bala ma fatu loy saraxé te lifine mo moko li luñu wara don sonay mënu ko saraxé amatu fi dara te jundi bi nekkon ci sa poche dess ci ordonnance bi ñu wéccé won momato ko bari ko saraxé mba yegg nga ne ko wop lu maye du saraxé fek wéro wop ji nga bu yobu hôpital am ñaari soxna ta ga yang koy def abdou sis nam soxna ay sa rek ne ko mayna la sa kër gi mbambi lor ngeen bal ma xiyam mbambi lor sama xarit ngeen ko ñu assist nu tudd la ma bay mbambi lor ay mako hein sama kër gi ci na sa soxna ci ko yow loy doyati kër koy may yow boy sa ray sa bop do ko yek yow do dem kër ga li da nga am ay dom ñoko bok am ay njabot ñoko bok nga bok ko may ki lolu pourquoi meunatu la nek fala sadaqa meunato fe saraxe wala salla meunato fe julli parce que newon na la saraxel avant tay nga lank saraxe wo newon na la julli avant tay nga lank julli wo tay day jotna walakin kasaba wa tawalla da nga wedd weddi won tout luñ la wax nga ni ay faux xalé la ndessa hein yalla rek fi nek yakaruma kenn faléwuma kenn tay bis bi jotna walakin li fi nek kasaba da nga weddi won wata wala nga lank hein ndessa tay la kay il faut nga quitter nit ñi tay dem alakh rek ngay fanani keur su ndaw so xamanteni do ko jënd gratuitement la xam nga dina ngay jaay téré hmm am na téré li ci kanam gratuitement nga way jot yalla bax xam nga ñu li problème bi moy morso ci la natal do ko wess fé mu fi ngay jall kër jambour tek ci lo neex ngeen dem ci yoon
fait nak lañ lay natal ci bu fekke 1 mètre nga don yow fekke 1 mètre 70 fekke nangam nga lolou ci nga yem xassab bu toll ni nga xamni do ci man jaaxan lolou kat moy keur gi xam nga lu xew ten ko defar bala nga fa dem lank nga dugg ci non parce que da nga bañon walakin kasa wata wala suma sahaba ila ahlihi yatamata li fi nekkon bayiko nit ñi nañ ko mira seddo ko ku lay jël sa wal amna ko yene wul won dara tay na ci am amna ko yene won lepp tay du ci am da fay am ci mirage ku borom kërëm faatu tok fa doom sumu rek lay jël te bo démé kat bobo moy bébé xawmu nanam tenga tegu ci yoon bala bob sar bi lo lay wax gis nga fi abdou assis suñu borom néna kif kif dañ ko nat mom ba mat awla lak fa awla ko ne li nga mengo ngay am summa awla lak fa awla ken du jox nit lu mérito wut dedet lu nga sédo lak abdou assis ya ko mom mérito ngako adna bi lañ jox jaaj am pourtant ñu koy fowé sax na ci tiktok yalla du jël yi fi kenn diko jaawale wax nañ deug bi jaawale bi jaawale xam nga señ bi waxon na wa gënde won nañ fi funi dajé waw nga koy fekk ci ar-rahman fi lañuy dajé nak tan lañ yalla defal jamm amin ku non laaj fuñu dajé neko fi la fi lañuy dajé awla lak fa awla ku ne li nga mirito ngay am suma awla lak fa awla ku nek ci lu bon lam mirto lay am ku nek ci lu bax lam mirto lay am ad na ngay togn nit ab gosi ep ko xay dem tribunal duma ko mona pijel li nga yor dem ndessa fi amna fi waye fi ndessa dedet ben procureur ben sis ben contrôleur moko nek fofu ndessa borom tawar ko taala ndessa ñi ci ñep do len di sant rek mais mom moy lepp te gis nga mom day tax muy sisé mu yomb dañ lay jox sa dossier ni may timé tablet bi di jang ngay xamé ni mana ndessa gis nga bon waxtane fa yalla tax ab dossier mi jakkalo ak man wér won tol sulié daw barem xamna fu fim dégué bal bi alna bokku buma dégg barké dem mune nit dina dox costume bu karabaatu tok diko safal né yalla jadu nga may jissé xamna li mal deug la deug la né ma koy dégg fa yépp muy daw xolal yalla xamna ni amna am lay fowé mais lu deggu la dal lu wër xam nga dafa am kabayru sunu bakari mak ndaysan yi suñu borom wax ni bu ko kenn laal ndaysan am bo juumon bu dekk ba laal ko da nga wara delu ginaaw tuup nga lank yow ndaysan señ bi ko xamni toute la vie dundam gep ci agressé la ko nar def man damay tok baye sama ni waaji ndaysan lan mo tax jep ni bamélé nga ci kanamam ndessa ta laax rek comme dole am fu ben mag dafa wax ni señ morja ndjar yalla nako yalla dole yermane amin ya rabbi ngoura egul ci ni lacc ndessa ndax de nga bat bobu luma wax señ bi da nga bëgg rek mo xar ci ñoom wa nañ wax ñoom rek ndax bu le gay jang xana xam nga ngoura ngoura wa egul ci ni lacc ndoy ngora moy ko ponkal moy ngor ngora moy manam ko am ngora dedet moy ko yengot jambar wa jambar wa kay c'est ça wa kay jambar waxuma ngora yi nit ñi wax de dedet jambar am dess kay jap jambar dal ko prison ngora moy ak jambar jambar wala te fe na ko wala wala mo dem jeliko dugal ko fofu ah te bokul fofu wala non nan ngor ak diw dedet jaaykat yi garab yi ñoy wax lool dañu bëgg seen garab jar ñu di ko tuddé ngora gogu ñu wax du lool ngora moy njambarte jambar waaw ñu dañ ni njambar éggu ci ni lacc xam nga lacc lacc moy ku tudd rek bu ko bëggul def dara la ko yëngul non foku ya fus nga ma wax lacc la moy lacc aziz mënul bopam dara nang koy bu école e tay la batane yalla xamna aziz mi bañ nako bëgg wax wa mais tay mom jobbu na dam wa wa kay ngoura moy ak njambarte wa njambarte egul ci ku ne lacc nga xani ki meuna tuk
ki ma la waxone legui ni mu febar nu opéré ko ñaaté yoon perfisé ko ñaaté yoon ba kaasu mew meunatu ko nan meunatu dakk weñ mu ni lasar ni yow yaay dakk weñ yi ya koy sol mew mi té pourtant mom mi lamb daw je mo jël coupe wa mo dañu ne febar ne ban laacc wa kay ne lasar mo ko do laacc lasar mom la laacc xam nga moy la bo yekete la habib mu ci waacc mo ko lasar ngok wala wa ndax yalla bok wa lasar mo ne ni la ko ni ni laacc mo mo ne nem ni nga yobal lasar wa da bok tak yacc yaccaral moy ki nga waxon legi koku am yambar la mo amul njariñ mom ci keur ndessa bab kassa boko tege du ko yekati te dara jottuko hein du for ben du fomp tas bu lay soxna ci hein du raxasu kass ndessa du yekass bu lay gor amul njariñ koku da ñak jom hein dañ ñew ci baat yoy elek dañ jëm ko tas inshallah ngora egul ci ni lacc hein gis nga lo jambaré da nga egg fi mala wax bo selu tan yi passé ñata champion nga dégg ñu gañ bana na rek ñu xam ku mësa door do nga ek nga kawté waaw semaine bi waaw mo la bëgg wax semaine bi ci aduna bi yépp waaw ana ngora ga bi li ñëwé ndaysan lacc nga nonu lacc nga nonu ndaysan da ngay sooralé lacc gis nga fi même waliyu limuy am doole abdossis su fexé do tal talubé dañ ko laj yoyentou bi sallallahu alayhi wasallam ramu kagn lay am ñu ni après dé bëgg genn fiñ lay contrôler ba paré ku ne ci prison numu lijeenté ku ne prison pas possible da ngay ne ci bit lijeenté ku japp motax wali yu day ramu talibem bu faato gu amna secret yalla yumuy def ba mbugalu suñu borom dañ ci mom walu day ramu talibem bu faato yalla ko ci alcorane de yeen ni may diglu borom bi mo wax sallallahu alayhi wasallam niko safatu yow mo gën ci ñi nek l'akhirah waaw parce que bo leme l'akhirah doole ji nga fam ku fa ne di ko mëna dimbali waye su dund mo gën ci ñi nek aduna parce que bo nek aduna gaay yep fi nga len di defare waye kene bi mu amé fukki fan ak ñentam yu mujju yim febar nga xam ni fu mu jëm dañ ko fa jëmé di ray bob bi di sot ndox mu tang ñepp di joy heure bobu non di jëntetul dara ndessa te moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala lolu waye bi ba mu xasse genn fofu ba dugg l'akhirah ba képp kuy missiona boko fekk sé molay téw parce que tal nako bimu fatougul bimu fi nekké kuñu sul molay yob parce que tal nako non la alfan wax non motax ma wax la ni lacc ji même boudé wali wi nga yaakar heure bimu nekké ci sukurat talul talibé day fat ba nopi daw lu mbir borom bi la waw digënté so xar xar la yoju yalla rek fa nek motax dañ koy préparer ba nga fa ñew ndax mu woyef su ko radi woyef yo xani da ngay na rek dem julli dem nan ndox ci roxan dem nan kafe ci roxan dem manam de yo xani da nga nan mi bes li nu mëna amé fay de na de luko de dañ ko door bal de door bal waw mir jamr lawni yek ndaysan gogu de moy kan deo kanya balu bop wala yeto de go xamanteni da nga don fac gaay topale yet yi dal derje char char ba kene ngay faat ndaysan bop sukura ci la fa metti de bo xam nga pandre sa bop bala nga de di nga yak ci sir ndaysan de do de du ben dewin waw du ben amna de yu nopule waj alil mawtara atal wa mafraha amna ñu wax lolu yalla na nga ñu defal de mu nek comme kuy ses dir ko fe waw man na nek no fly dal da koy don da koy don moy ki teggu ci yoon yi waccu ko buy fat du ko yek ndaysan mala ko wax day dede bu tedd ñu bu ko bamel ñu yaatal ko mënam aljanna nelaw fa nelaw set waaw kew bu resulé do ko yek da nga bis pente jot nu yele nga kuma ye ndaysan dama son may le manop lu ñu ne bes pin jot na ndaysan
bokk da ko xande dug bamé rek yari dal souf nal nacc la ba so mi nga nampion say guen haa alfan ko wax mi ngi ni kon fofu awla lakka dañ jox ku nek fa awla li nga mengo budé ku bax nga summa awla lakka ñu jox ka nga xamni nekul ci yoon fa awla lam mengo ayahsabu al-insan sana aysa an yutraka shuda po question bi del swatna yalla neena abesi pour man dal yow ma ci yow soxla yalla la koy laaj da nga japp mu la bind ni rek yow dal nekew ci lu lek nan toilettu foy sofato saye wala gassi lañuy wax gassi wa jehna yem na fi ne sa de nonu di nga rendre compte mission la yoni jox la fere de mission yabal ci barap wa bo de ma ñew do ma ni mission bi li la dox won ñun ñepp mission ay missionnaire lañ ci aduna ayahsabul insan ndax dafa jort mom doom adama an yutraka suda day ñew rek ñu bayiko non mu sey mu jeex kenn duko topato yalla neena du deme non du deme non mais dama investir ci yow borom be koy wax de dama investir ci yow son ay sa te kep ko investir ci boutique ndessan su doxé ñaari wër ñett nangam ya nga am lay xaar wa recette ñep inventaire yalla investir ci yow nga bëgg du inventaire mo dede man da nek yalla lo inventaire alam yakunut fatan min manin tumna ndox mi la créé ban usine moko produire ndessan bo xani man nga ko fo jëli rek la la lay laaj ko ko xamna ko wax abdou musu ko de manam fofu fum joge gaay liggey ko furul ci ru ko dund ndox mi jur nit seigne borom neena dama manam sama création bob da ngay manam benen bu meuna def li bi di def waxul sax lolu dox ma benen rek parce que bi day jur nit bi day jur fas bi day jur xar bi day jur nak ak lepp ko sin ci kaw sof moy waxu ndox ko jur ngén balma alcorane ko wax dé prédiction bobu abdassis bo ma bayilé sans bes dama wutal ko kenen wut ko fenen ah ñom 130 am nañ ay sel yo xanté ni day yombal ma tukki bi waye du jur dom dé yoy seen affaire bopou la té même sel bobu nga wax nonou amna ci yo xamni ci garab fleur ngeen ko jëlé am ci yo xamanteni ci luy dundu ci lem kon batay sama yefa mo ngeen fa bolé ko sen nangam ba yu bar ko sel bobu diko diwo yeen bu ngeen nekk ci sen biir tante yeen lay waxal wala yeen papa mais sel bobu bokul du jur dom dedit ndox bi jur dom buñ la ko laajé min manin la tuddu tumna mani lu tuddu bu mom munuko te gis nga matière bobu so fexé ba don giwin wut sa morom jigen ngeen nek ci seen ñaari ndox yeen ñaar mën ta créé dom be ci yalla moy kenn xam nga neena dañ ko mën na fe baye bu goor ci waye man ma sonay sama xarit man mën nañ ko lijeenti ba genné ko ci non même bi ngeen di genné momu len ko sun borom la man nga xex bam genn hein dede do matante do wakante bam genn dafa am nuko sun borom moñe def ko ci ay neer ni la fek contanu ma tok bouton mu genn mais ndox bobu non du pour dom da fay graissé fi sa way wara jaar pour mu sawara taw lubrifiant wa kay xam nga moñ mus nga ko def moncere waaw kay waaw pour nga comprendre waaw moñ kat numuy def ni num koy bolel leket be adu asunguf be amna lu dess de ndox kay ah saway tay gagne nga tay mom jabar nga ba de di bre ndox dama ti wax na deug da ngay tek ndox ci fi bokku leket gi yor sunguf ci bu don leket kesse ki sunguf ci du soti
amul jaay kete cere bu defi han lolé ngay laal diko ci wiss wa kay mu ak légui nak moñ gogou nonou yow sa ndox mi mom la waaji lu ñu indi mom lay jël bolé ko ak mom menacer ko comme ap tabax ciment bi bolé ak ndox mek souf ci fam ndox souti ci jaxase ko wa mélange waaw keul sa way bo ndé mani mi lolou ngeen lay indi ngeen rabbu yeen ñaar moñ soko moñé paré am lu centré wu dégg ko lolé jall ci bir nga dafa nek million do suñu borom diko tan bam soti comme ni ngay lalo pour mu bax ci ak tout ak tout waaw yallaay kenn am dosis la deug de ci rew am lalo waaw moy tax wax kay leg nak la ngay andi affaire ki andi affaire ngeen jaxase ko yeen ñaar mu tax na pour meuna dugg fam jëm min manin tum la après médecin yi bu so ak jamm ndaysan ndaysan ben docteur wax na ko kene ma yeen tax di ngeen jang médecine ab dosis ndaysan alcorane ko wax am yakku xana nekul nut fatan ben tokantal min manin bo xamni mani lañ ko wax tumna bo xamni da ko na tok yow nga jël ko tas ko mu tas yu bari ay rew ñu jëkënte ñom ñaar ci ben obbi ci biir melni fa sukursu so jappé liñ ci wër yi bu nopi la ci gis nga ni ngay def bo lekké waxon dal ko kérok né bo lekké ci rew nopi bay boros la ngay wayi mu jall jallu waaw ma nga borosan ni wat ko ci Allah ba mais am lo xamni mom mu ko ci biir fa ko soxla won lolé nak moy nek dum ëlëk señ borom néna lolou ma investir ci yow ba nga juddu amu foko mëna jëlé nga japp na ma la man awma ci yow soxla ëlëk dama bëggon nga bax yow tam investir ci kenen koku juddu investir ci kenen nga def ko ci mbur sanniko fo jëm buñ la takkon ci mbus nga fi ñu nga tak ben way ci mbusani yow ya soxor ndaysan yalla ko yalla yeeram amen mo ne ki foba am dom waxon nga ko kérok de ko xata dama rek am bat bi ne xanam de tan jigen bu foba am dom dem sanni ci mbalit waaw ba nga ray mu de ki ye soxor waaw ki bonté soxor ba nga jur mu de waaw ki ban ki soxor waaw euleuk bu dee fay bu ne wuy sama ne kay kii dañoo investir ci moom abdou assis mu judd bi ni investir ci moom mi ngi ko booleeg ba neex ndeysaan reer ba rek naan yi nga war a naan di kaf di ree di bànneexu ba yow nga ñëw beneen waaye ñëw nga ni ko kaay dugal ci mbus bi tàkk ni ko acca ci popeel ba ah saa gaa yi bàyyi leen ngeen def alam yakku nut fatan min manin tumna ñu dox 12 jours suma kaana halaqatan say commencé sens say reg retard amna ko xamni mom bo jamm la ci mom ndessa bayna ko xamni muy wax ay sa man gisuma sama regal de ajis mune sama regal de gisuma ko bi yon non bo ko waxati mu ngay tambule ñangal mais su de ci yon amul problème day dal jox rek dem hôpital ñu sét la parce que fim ko jaar la da ngay yakam sax médecin bi ne la dara la bayam na ko xamni waxtu wu lay soxla ci manam femme bi gel bi ne gisu soñ rek tit nga xol lolu ke ci mbuss la ko def sanni ko ke sanni wu ko mais buñ ko ne gisu sama rek dafa retard rek tit na ba kérok mo ngi ndaw ci na ko gis na ko mu dogan way wat da nga bu noy waté da ngay fossé parce que yek nga ni yow li ngay encaisser mëno ko régler da ngay wote abdou assis mu coupé téléphone parce que fi ko doon yob musuma babu ko mon yow kay boy comme protéger wo mom ha ma ci dara mo wot ndaysan waaw mom kay doon da ngay protéger wo babu ko woti mom ndax fi ne nu nga sacc way demé feñ bobu la gay nekkal dé hein motax bu ñu yalla jappé ëlëk yalla ñu yalla bal waye avant bal dañ lay jima régler hmm ana ma sax suma kana mu nek halaqatan ben lumbu fa khalaqa mu bind ci lumba suma kana halaqatan fa khalaqa fa sawa sak fukki fan ak ñaar bu nek day am sens ma docteur yi dem len jangal alquran li ngeen def yalla ngot dañ ci bir fofa 12 24 hein lu ci top mo ci tege ta 12 32
non la koy topé su passé di dou sour yaram bi commencé tang affaire a commencé formé wu heure bi nga gis waron gis pot bu ñew dotu ko gis wa su tagate benen ki mu nek 24 jours dutu nek comme dox mani bi nekkon mais day nek deut c'est comme ça qu'elle commence à té ko def ndun moy sa téram tangu nga bayima dé man parce que da ngay neub c'est ça su ci tagate fukki fan ak ñaar manam dug nga ci 4 semaines non lay koy top ba kéro ngay am 28 semaines 28 semaines moy toll ci 9 mois lu ci tagu rek ya nga dug ci fi nga amé dom boko sé day nek ñaari téméré bis juroom ñet fuk ak nangam process lolay don mom la xam ben ni fajala minhu sawjaini sakar wal unsa ma def ci mom ki nga amutam wara juddu ma dogal ci mom ni eleg ni dina tak jabar wala dina tak jeuker mom goor lay don wala jigen lay don borom alal lay don wala ku pauvre lay don ku guddu fan lay don wala ku gatt fan lay don mais ci bimu amé 3 mois digenté ak 6 mois ci lay créer lepp entreprise bi li nga bëgg produire eleg أليس ذلك بقدر على أن يحيي الموتى لما لا وخني لا امنا لو تي مانا كوريسي مان يالا ميغا خن مان ماي دوندل تا دوما دي ماكو واخ امنا لو تي مانا ويدي ديدت فوفو لا سار بي جيخي بارك الله بسم الله لول موي سار وي واي او يحيي الموتى واكاي في غاي ديم موي بي يونس عليه الصلاه والسلام لي مبغونا خم nena nañ nissan dernier sur yonte bi di genn aduna mohammed manam mohammed abdou assis 4h du matin 4h demi malakul motu feug buntam sona isa ngi tok sona fatima ngi tok dom ci kenn neku fa aw bakkar sey dexe mon kar setam sen amar ñom ñu ko sen kër sen ali ñu ko ñep ko sen kër mam def jigen ñi kon rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimu ne teul wote jigen ko gatandu bimu def départam jigen ko gungé kon jigen du ko ndaw pourquoi sangine bëgg foy sen bop te jigen jëk duggu ci diiné ji jigen jëk université ci rasulullah jigen lañ rek ray jëkaray ci diiné ci kan moy jigen ba nga japp ni mom blessis bokut xolal lolu sumaya lañ jëkaray khadija mo jëk gëm bi muy gën ad aisha ak fatima xolal lolu ba nopi jigen di way juram kon jigen ko am importance la le magasin de production wallahi waxna la kero fi ak li khadija def mi ko jox alal yu bari ja may xew xew yent bi febar na fuk fan ak ñent fer bu metti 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 luñ xam def nañ ko dem na ba mujju mom xametu luñu rek lu wex di wax way sama bop bi way sama bop bi tamay xarit yalla kon fuk ku leneen dal da nga xamni ku la gën fufu lu lo upp li la dal nako mu dem ba dernier jour bobu nonu malakul motu ne jaret ci kër gi ak ni mu toll nuyo ak batam bu xour bi ma ngi lay nuyu yow mi yalla yoni mu ne dom ci xolal ma ki nuyu ci buntu kër bi kan la yonnabi sallallahu alayhi wasallam malakul motu nuyo mu ne fatima xolal ma fatima genn xol sama papa day noppulu koku ne ko ne ko da am koy set te mën ta delu mën ko ne la sama papa da son ndessa mën ko waxal mako lolu yent bi mu déggé débat bi joxlanté bi joxlanté fatima mu ne mën ko baye ku mu ñew koku du gan guy duggu ci kër di delu ndessa du jaar ci fenêtre ta du ñolu ndessa kan la mën ko ñeul mu ñu mën ko mal ko moté tanki ni recette fatima mu ne amul ko tay ngay ñak baye ci gën ñëpp gën li ñëpp neena fatima té ngay ñak bay
segal ma wax la mu ñew mu ko tay lay genn aduna mu joy mu xol ku yërem ko ni ko kay mu ñew mu ne ko mo demé yam fi jëk fek mu ré wax jango ma kal mo ta ñew tim ko lan ngay wut mu ne ko cherché la ga waye dama ñew pour lacc la date bi de jotna li nga waron dund 63 ans la borom bi nak dafa na la lacc néna mission bi jeexna bëss lo fi defati yow du ko fi safere rewes jeexna safere rew mi wax mission jeexna ñu leen ñibi nga ni dekk bi da neex duma gën hôtel bi lool la rasulay ni ko jëru ko comme jeexna so fi nekké legi tamit amul luma fi fayé wat te yag yag damay faatu damay dem ça fuma jëwuma dakal fi mané ñu ko sus kon préparé ligante sunu sunu ligante sunu rek gaay jog Allahu akbar Allahu akbar Bilal ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna rasulullah Allahu akbar sus fofu Bilal di noté yantou sallallahu alayhi wasallam duguna ci face neutre di ngeen di wax waxna la rek ngoura eggul ci ni lacc mais lacc amna dem na ba salasam ci mujjam soccu meunatu ko yel bopam te dafa bëggoon soccu ci dernier moment bi ben talibim ñew na ci mom yor soccu mu diko xol te mën ta wax sa turundo yow son aïssa moko da nga bëgg soccu mu ni ko wax mu ni ko da nga bëgg diw jox la soccu bi mu nungu soccu ko waxuma nungu forcé dé alma soccu bi sa war ci lol ndax yor na lu sama sang soxla ndessa abdassis jox ko aïssa aïssa jël soccu bi ci waji yel ko bam ci gemeñam mom ba soccu bi noy mu ni ko bombal yonent bi ci beñam bokku na ci ay satisfaction mom aïssa yum dan poukere wo diko titero bi diko waxante wujji ci kéro bi wax ni ma len gan lan motax mu niko sama tofli tu gemmi mom mujjé jaxaso ak ñu yenn ndessa soccu bobu tax mu diko wax ma ko mujjé yeyel ba mu noy ma jox ko mu saccal ko bañ yi jallu xrayal ko kanam ci discours bi ngay wax kéro fo kéro la ko don jang ndessa ginaaw lim bëgg ci aduna bi ñaari ci ëppul importance moy sama ginaaw ma ngi dem waye ma ngi leen di denk xalé yi ak jigéen ñi na ngeen leen yërëm na ngeen yërëm xalé yi sama ginaaw te na ngeen yërëm jigéen ñi ci dernier discours am alaykum bi sunnati te ngeen japp sama sunna yërëm yu bari war ma leen teleen te na ngeen bëggante te bu len lorante te bu len bañante alayhi salatu wassalam moy wax da ngeen fonk julli te na ngeen moytu ak bor yonte bangi digle lim bëgg ginaaw sallallahu alayhi wasallam ne lacc fi me lacc non fatimatu muniko waw top sen fatima ñew tim yonte bi mu ko wax fatima sigi dafa ne ko ya fatima yep ni mu seug mu bëgg wax mu sigi mu ne ko yow kañ nga da defé may wax yow bo seugé ba wax nga sigi wat fatima ne ko sayuma seugé tim da day am keneen kuma tim yanti mi ni ko aw parce que malakul moto parce que il est l'heure waxtu jot na na nga gor gorlu wax na le fi kérok ni la li yersul lay am ci njabot mo ci dakhamuñ parce que natt yep fi rek ko fekk lim doon wuti amu ko baye mang koy tag amul kenen damay dem waye yamay jëk fekk si moy cadeau bi wax lo rek Bilal yuhu Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah
أشهد أن لا إله إلا الله. بامكو ني واخون لودي واشهد ان محمد رسول الله مي ديغ فيم تت تروم بك مو ام واي مانتا جوك بلالني هيا للصلاة نيو لين ني جولي يونت باغي ديغ تا مانتا جوك هيا للصلاة كو جولي الك ديغا ديم اجنا واي مانتا جوك خات خاماتي صلاة الى نير وقتو جوتنا علني سنداو مو دوغال بن الصلاة خير من النوم فور موم كي دا فاي داي نلاو بلال فور موم يونت بي داي نلاو موني كوي جولي مو گن نلاو فوف لا ني واخي ني كين امول دووا فغ سا نيك كليفا لول سوني كو سي جولي parce que comme mo la xirif lulu farata yalla amuno droit fuggo bu sa kilifa des ses abdo ci bayiko bu taje negam di solo bayil mais su farata yalla joté nak heure bi jot man nga ko soñi mais budul ci yalla bul ko soñi sa papa sa yaay c'est serigne sa borom keur sa nangam amna heure bo xamni bu de nek ci bofam te budul farata yalla may ko tuti waye bu farata yalla joté nak beutal langi parce que rasoulay nga teud bilal talibim la bin japon ni mo gëna xébu ci talibi waye bën bët na barashi as-salatu khayrun minan naw julli gi mo gën nelaw yi kan la bilal di wax ya rasoulullah sallallahu alayhi wasallam parce que mo ñu ñent bi wax na deug de nañ ma wor sina aliw tamen ma wol sam pap abbas ñu dem moy ko ñom mu leen leung leen ma ndessa nañ may yëkëti manam julli ji dañu heure bobu ñu yëkëti rasulullah sallahu alayhi wasallam dégg dugg nako tambulé ci baram ya bëgg ci wuumi faatu na xam nga ruh bu dugg ci nit waxo na la ko fu muy jaar waxuma lool le ci bop wax kay bop ci bop lay jaar ci fan dugg bop bi waal fi naqatal bi ne naqatal bi fama nek wa fe doon nga gis ci gone muy teuf ni wa fofu lay jaar buy dug bu ne ba fi mi loser pour arrêter fumu yam tank bi ca baram bu tuti ba wa baram sank nañ su waré genn fumu jaar ci bab bi fan ci naqatal bi encore naqatal bi encore man la bëgg ngeen xam ko motax nox nox bobu moy bu je fermé wu ci lire ëlëk su ñëwé nag foofu day fekk day dëgër bu ñu génn da koy mbëkk pour mu toj ci dé da metti dé ki day noyaat bu doon ne ko mbëkk ciment bi bi mu toyé bo jamé bañ mu jall waaw fi nit ni la waaw léegi bo bëggee jall noyé mang koy mbëkk yalla ñu yalla yërëm amen ay si yalla ko ko yëpp da ngeen égul à fond yaak mom rek hein yeurul sax la xira aduna kep mi ngay fek bagage yo xamne bu la ko xepale sa keur dootu beug nek hein motax de metti gaay ñew yeketti ko roñ ko soxla ci toilette ko touti soxla ko fa mande bi kep ci kaw moy dox tank yi di reeku pa yi ngay def ni mënu ko def mais heureusement nek biñ koy jëlé ak fiñuy jullé lepp da naka ci biir jakkay parce que benn pantré la bo xamanteni dafa génn ci côté jakkay comme fi ak sal bëré même pan 7 mètres 9 10 du ko upp ko da communiquer waaw fi nek kër yëneñu sallallahu alayhi wasallam mi ngi won ci biir jumaaji jumaaje mag ba egg fa ñu ombalé ko gisoo rawlu bi fim nek waaw légui mi ci biir jumaaji mais biñ koy sul sul lu ko ci biir jumaaji nek bi lay sul mais jumaaje mag mourale ko benni won motax bari ana kuy contester di wax yenn yi te da nga xamul yonent bi sunu ñu ko ci juma
da ngay gis gaay yi ni wax ndox sun ko juma ji neegam la juma ji lañ yaatal mu jël ko wa jara xam de da nga ci deg ñu bare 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 gaay japp ko diko diri mu jëm ci julli kayba ñaan na yalla ko deluma sama sago parce que waxtu julli waangi passé heure biñu waroon julli julli gaay heure bi passé na gaay tok parce que naka jek mo baxu jité jakka ci ñewugut mané suko jitu nañ xaar waxtu julli ëpp ci nara jall suba gi commencé lèr bi dal delu ci salatu khair mina nawum ci mu nañ ma wol seyna ali mu ñew rak la ci mom nañ ma wol seyna abbas mu ñew papa la ci mom mu ne ko yobul len gaay yi diko diri mu ne ñokkat jox tok onk ñu ko ñu dem ci julli kayba ali ni ko tega tok ñu set ku jité mu nañ len dem ñepp ngi tok lum wax bimu genné kalla isa balaghati tarahiya وخيل من راق وسن أنه الفراخ والتفت الساخ بساخ إلى ربك يوم إسن المساء مي جانغ آي بيدا تانكي دي ديريكو واخنا لا كو لغي رو سو خسي اكسي باتي اول خوم اول خوم موي لي بوت واخ دكتور بي غنا آي manatu yalla rek ça du piquir du perfuser du médicament du comprimé manatu yalla rek ana moccu kat yi ay bi lay jang fi samaru ak ci tay ji kenn ko ko meuna delawat amut nayen ko soral ele kenn ku nek ci yeen meuna la dal كلا إسا بلاختي تراخي وخيل من راخ وسن أنه الفراخ والتفت ساخ بساخ إلى ربك يوم إسن المساق بشتي فلا صدق ولا صلى ولكن كسب وتولى لسان دار من التحرير ما أم djubna fo xamné allé sans retour gaay dem ba ci bir jakka ja mo da nek imam bi mais comme mën ta taxaw te ci sharia kuy tok du giti ku taxaw te yent bi mo imam kuy jité gaay ki xatonté mu ni Abou Bakar Sadiq mu ni ko doxal sama kanam mu xawa chisu mu ko taxawal ni may wax ngay deg yanti bi dafa tok kéro Abubakar ni gayep taxaw Abubakar ni ci kanam motax après rasulullah ñu samp Abubakar Sadiq muy jang ay bi soxna Aïssa ñu defal ko lol bu nak mu tok denk len li mëna wax denk na len xalé ngeen sambu len tayer len ci diiné te yeeram len denk na len jigen ni ngeen sambu len te tek len ci diiné te yeeram len ëlëk jox na len rendez-vous ñu dajé firdaws ci mag yeen na ngeen fonku julli na ngeen ragal ak bu kenn di togn morom ma na ngeen di jéggelé na ngeen di jëlalé na ngeen di jéggelanté na ngeen fonku nak waxtu yi sama borom tawara ko taala ta bayyi togn alayhi salatu wassalam talal len loxoy ñu talal mu ñaan euf len len delo len ba ci neebi oro wax ñu yobbu rasulullah ci bir neegam ñol ma wacc ñewat gaay ni ndegam yonen xeyni mes ndaysan xam li ni fi kenn du fi dess way kat ba tay wax di deug la ndaysan ndegam rasul la xeyni mes xam len ni fi kenn du fi dess wala fal lu neex lolu may rasul sallallahu alayhi wasallam wallahi wasallam yalla ñu yalla may waxtu wuñ fi eggé ñepp am jam amin ya rabbe shukrat bu metti bimu def mom yalla dimbali ñu fam yobalen ñuko dégalé bi égna ci 100 points mu jël 99 yi bayil lu fi ben kep ndax yeeram ak bëgguñu sallallahu alayhi wasallam am ko ndess wa non la def gis nga fimni ni kep ko nekk lu bax di nga am jam waye ku mo deful shukrat bu metti bobu yonent bi ne jëlali wuko nafiq jëlali wuko agresseur jëlali wuko sacc jëlali wuko ñu blan
ñi nga xamni ñu ngi jëm luñu mën ta yalla tax ñoy dédé gu yomb ñi yaatal seeni bambel léral ko sax leen mat jitt leen fit ëlëk ñu dem gis nga ñu amna ñaan guma jang légui ni wakun nasiri lu jara mokal anisi aina ma dafanu jismi fasirtu wahidan samma yalla bi ñu jullé ba paré loolu la wax yalla nak ma dimbali waxtu ma faato bañ sulma loolu la ñaan gi tikki bañima don sul ñepp ñibi ma reso man kep ma ngi ñaan sa intervention mu gaaw wax fasli yal jisma nak ma sauvegarder sama yap yaram bu ko souf lek bu ko jaan mat bu ko jitt fit kagn ay shuruhu farakhani waxuma bi may dund may nga ma pexé bu tax sama neeg yo bu fa duggé ma génné ko waye so duggé sama biir bammel amatuma katan musal ma ci lepp luy loré fil khabri la tabliyatu dahriyan buma sutural mukk ci aduna sama mbon bo dugg ci bammel ngan ma ki yow ki man bu ko def dé la tabliyatu dahriyan buma natou dama bëgg bala ma dugg ci bammel bal ma lepp bamu wuula di balna ma nga yaatlal ma bammel bi ta setalal mako ta selal mako ni dog ma denc inshallah waj alil mauta rahatan wa mafraha sama fatu na nek ci man noflay ça li ma don son ci aduna buma xasse suulu ci bammel na lepp set hein waj al khair ayami yawm al khaq dirup limay dund ci aduna sama dernier sour na ci gën dernier sour su ñaawé lepp ñaaw dernier sour su baxé lepp bax parce que fima jëm ni fi la affaire bi nek ñaari beet yoy wakun nasiri anisi hina ma dafanu jismi fasirtu wahidan samma yallahu yalla wax fasli yal jisma ay suruhu farakhani fil khabri la tubliyanhu dahr yalla boko day jang do am bugulu bammel suf bammel dul la tanch jid dula fit jand dula mat te niñ la soule non ngay deke inshallah koko mana bind ci sen nang ko bind donte une fois par jour sang way jang bo julé barakallah ma nga tagu ñep wa alaykum allah Sky ben deuk ñaari gar yeen wa Thiès sen boutique luminaire lampe phare énergie design et qualité distributeur exclusif de la marque japonaise Sawaya au Sénégal spécialiste sous bép xétu lumière bu keur manam kep kuy tabax sa keur faw nga jaar ci ñun ay lumière manam lampe pour bureau pour jardin modèle yi ngeen di gis ci aduna bi yépp am nañu ko waaw ñun nak luñu leen di proposer mom moy choix bi gëna large ci wal luminaire jëm ci keur ak même industriel lepp lo xamni dafa jëm ci sa industrie lepp luy leer nañ am qualité am design fekk ko ci ñun am nañu ay contact ak prise bu marque Sawaya am nañu matériel solaire té mën nañ la ko installer lampe phare énergie de leen di proposer ay luminaire fonctionnel ci design ndax mu mëna illuminer sen espace ku fa dugg xamni li rafet na muy ay lustre ay suspension ay spot encastré ay lampe murale lampadaire hublot ampoule projecteur lumière yo xamni pour décoration le pour les lieux de culte manam djuma yek jak yi ak bép bërepp bu ñuy jamo yalla ay applique ay plafonnier ay objet lumineux ak yenen ay produits pour les styles d'intérieur manam ci biir kër wala ci biir nek wala ci biir jardin lepp lañu am cette boutique luminaire lampe phare énergie amna partie université Touba bo xamni ñom ñoko équipé ci partie bobu nga xamni équipé nañ ko nak ku fa dem xamni ñom liggéey nañu kon nak ko luté gaangi nonu ci biir ben walu université Touba ba ñom ñoko liggéey suñu engagement moy fexé satisfaire sen bép besoin lolu moy suñu mission principale ñun wa lampe phare énergie produit gëna tendance ci aduna bi am nañ ko produit dernière génération yi am nañ ko li ngeen di gis ci aduna bi yaakar ne amuñu ko am nañ ko ñew leen lampe phare énergie dañu lay jaay ba nopi livrer la en 24 heures wala maximum en 48 heures fepp ci biir Sénégal ak service après vente bu mucc ayit ak ay techniciens ak ay électriciens
électricien yo xamni machallah suñu boutique lampe phare énergie ci Thiès ci sud stade Ladior sur la route de Sindia à 450 mètres du stade Ladior manam ci sa chamoñ suñu expert en luminaire dañu disponible pour mën léna jox ay conseils question bu ngeen poser ñu tontu ci wolé ñu ci 33 952 2121 wala 78 606 77 77 suñu email lampefalenergie@gmail.com ndax Kylian bu nek dafa am ni nga xamni nonu la mel Kylian bu nek dafa am lu mu bëgg motax yi ni li ngeen bëgg ci walu luminaire ak design bu original dañu leen koy defal lepp lu ngeen bëgg ci éclairage ñu indil leen ko ba ci seen kër ba ci seen deku way ba ci seen bureau ba ci seen industrie bu leen xaar commandé leen ñu livrer leen gaaw ci sécurité